waaw kon mbokk yi ñu dellu siwaat rek ci eggale li nga xam ne mooy qissa Qaaruun bi ci tomb ñeenteel bi. xam ngeen ne ñu ngi yemoon fi nga xam ne fi la Qaaruun a génne ak taaram niti àdduna yi nga xam ne ñoom àdduna rek lañu gis di ko yéem bay mébét yàlla jox leen lu mel noonu ña nga xam ne ñoom ñoo am xel te am xam-xam te jëfandikoo ko te gindiku xam ne loolu amul solo àdduna rek la te day jeex ba wëlbatiku di wax ak ña nga xam ne ñooy yéem Qaaruun naan leen lii day amul solo góorgóorlu leen ci seen boroom ndax fayu yàllaa ko gën ëpp ko njariñ ci ki gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax daal leen wan loolu nag ña ko man mooy ña nga xam ne ñoom ñoo muñ wala yulaqaaha illa sabiroon suñ boroom subhanahu wa taala daal di wane nag bi alkandi ji dikkee ci Qaaruun na nga xam ne na la ko def mu ne fa qasafna bihi wa bidaarihi al ard fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kaana min al muntazirin wax na dëgg yàlla wax ne nun yàlla fa qasafna ñu wannaloo bihi ci moom wa bidaarihi ak ca këram ga al ard suuf ñun yàlla ñu jox ndigal suuf ci dëgëraayam ba ak wowaayam ba ñu jox ko ndigal rek mu daal di nooy daal di nooy lépp daal di koy rësal mëdd ko ci biiram ak këram muy lu doy waar mëdd ko ci biiram ak këram xam nga foofu suñu borom def na fi lu am solo ndax fi mu ne su fekkoon ne dafa rey Qaaruun noonu rek bàyyi fi alal ji ba tey xel yu gàtt yi dañuy jàpp ne rek moom léegi dañ ko tàqaleeg alal ji rek waaye yàlla dafa jëfin wi wane ne soxlaalul Qaaruun dara boole ko alalam ak këram suuf si wan na lépp xas fu mu am ci moom suuf si daf ko wan na suuf daa jékki-jékki rek nooy lépp mu rës ak kër ga lépp te kër gu doy waar la woon ci réyaay ak yéeme ak lam fa tabaxoon lam fa defoon ci ay doj yu ñu tabaxoon moo tax suuf moom melut neen ndigal lay déglu rek ndigal lay déglu fi ne kawnu bi li ci yàlla bind lépp ndigalul suñu boroom rek la ñuy déglu meluñu neen ñi ngi mel rek ni soob yàlla ak ni yàlla bëgg nu mel ni bu sooboon sunu boroom nga laal galaas mu tàng jër nga laal sawara mu sedd guyu dara tënkuwul ci dara lu dul coobare yàlla sëriñ bi mi ngi koy jàngale ci Mawaahibul Quddus dara melul nen lu dul ci melakaan wa ko yàlla bàyyi saa ba ci suñu borom jibloo ak soppi ko rek mu daal di soppi ko moo tax yàlla ku doy waar la te mat a ragal pouvoir bi mu amoon doole ji mu amoon alal ji mu amoon ba dañ la doon wax naan la ceebi magasinam ceebi yi tijji ay magasin donc ay ponk la koy yor waaw ceebi yi tijji ay magasin ceebi yi rek ay ponk la koy gàddu kon rawatina lañ yi tijji ak la fa ne waaye yàlla moom daa xëy rek boole ko alalam ak këram ak léppam rek mëdd ci biir suuf la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci xadis ba ba yowmal qiyaam du dañ di wàcc bis bu set muy gën di wàcc moo tax yàlla ku bari yërmande la waaye fi mu ne ku bañ ko ko fontoo la nag ay Namrud ak Qaaruun ak ñooñu ay Firawna ak ñooñu xam nañ ci dara am na yërmande lool rahmaan la rahim la waaye nag muntaqim la de moo tax yàlla moom ko xam da ngay téye rek di woyof la ci kanamam rek te bañ a yëg benn man-man
wala benn sañ-sañ ci sa bopp suñ borom wane ci boole ci wane nag ne biñ ko defee noonu it amul kenn ku ko mën a xettali amul tam kenn ku ko mën a dimbali ndax fa maa kaana nekkul lahu di ko ñeel min fi atin ci menn mbooloo moo xam ne yan sururuhu dañ koy dimbali min doonillaahi ci lu dul yàlla ba tax na wa maa kaana nekkul minal muntazirina di bokk ci ñi ñuy dimbali amul ndimbal léegi bi ko suñ borom defee nii nag ñu gestuwaat ñi ko doon naw di ko yéem ñoom nu ñu def ñu doon wax naan yaa layta lana misla ma utiya qaarun innahu la zu xadin azim ñooñu nu ñu def mu ne wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil ams yaquluun way ka anna allaha yabsutu risqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir lawla an manna allahu alayna la xusifa bina déggal loolu way ka annahu la yuflixu alkaafiruun dañoo mujj moo tax mu ne wa asbaha mujj na alladina ña nga xam ne tamannaw ñoo doon mébét makaanahu palaasam ñi doon mébéta doon qaaruun ak la mu am bil am si ci démb rek am si jooju da ci jublu ci lu yàggul dara rek ñu nekkoon di ko yéem ak di mébéta am la mu am bi ko suñ borom alagee ñoom dañoo mujj di wax lii yaquuluun dañuy wax naan way ka anna allah mooy ay waay waxinu yéemu la ci wane ne yii ay wóorut mañ xam ne daal yàlla mooy jox ku ko soob yaatal wërsëgam fekk ku ko soob ma xatal wërsëgam ko yebu teye daal yii wóorutut jekki daal di jéem a mébét alal ju bare di jéem a ñee ko ko am moom ko yebu teye rek loolu mooy wayka anna allah ay gore ndeysaan ndeke daal anna allah wér ne yàlla yab sutu mooy tàllal ar risque wërsëg li may yashaaw ñel ku ko soob min ibaadihi ci ay jaamam wa yaqdiru te di ko xatal ci ku ko soob ndeke daal jaam mayul boppam moom mi ngi fi doon yéem ba démb ak barki démb rek tey mu mujj fii mbiri di ko yabu di ci teey yàlla daal ndeke mooy jox la ko soob ab jaamam rek jaam ba ko soob ma xatal wërsëgam bu ko defee ñi jàpp ne dañ fiy ñëw ngir seetaan ñoom it ñu bañ a jàpp ne ay seetaan kat lañ xalaat ne yàlla ëllëg mën na leen a jox ci lañ demee ba ne bu dul ko ne xéewal gu ñu yàlla xéewale day ba musal ñu ca kon suuf danañu wan ni mu ko wanne ndax ñun kat ñu doon mébét am li mu am te xañ na buñ ko amoon la ko dal ñu lawla an manna allahu alayna bu dul ko nag xéewal gu ñu yàlla xéewale ci nun day kon la xusifa bina waaw la xusifa bina kon suuf si danañu ko wan loo danañu def na mu ko def ñun kat liñ doon mébét ëpp naa mébét ñun kat ñu ngi doon mébét lañu xamut ndek loolee kat ñu nit bu ñu ko yàlla joxoon rek la ko dal mën nañoo dal way ka annahu ay gore moom daal ndeke rek laa yuflihul kaafiruun ndeke ñi wedd yàlla moom duñu texe mukk rek seetal lii rek ak li mu amoon rek seetal kii rek nga xam ne ba tey benn yu mel nii itam day am benn Qaaruun fi mu ne dañuy am ci kaw suuf da gis léeg-léeg koo xam ne day jël ligne di doxinu Qaaruun ci kaw suuf léegi nga fekk ci nit ñi tam ñoo xam ne ñoom it dañuy doxinu nit ñi doon ñee Qaaruun ak di mébéta am la mu am yii nag kon am jàngale la moo xam ne jaam bi daf ci war a jànge sun borom di leen wan ne rek la fa àllaaxira ci ak pay ñeel ki gëm yàlla loolu rek moo am njariñ waaye li fii ci àdduna moom amul solo tilka daarul aaxira googale kër te mooy kërug àllaaxira ci ki yàlla gërëm daal moo am njariñ te këri aljana yooyu nga xam ne ñooy këri mucc yooyu itam ñun yàlla najaaluha dañ koo def lillazina ngir ñi nga xam ne ñoom laa yuridoona duñu bëgg ulwan ak kawe fil ard ci kaw suuf wala fasaadan du ceegin ak yàq wala aqibatu kon mujj ko rafet lil muttaqina mi ngi ñeel ñi nga xam ne wekk nañu sun borom jox nañu yàlla cër te mooy ragal nañu yàlla sun borom wane na nag tedd ngi ëllëg jooju ki koy am du doon kuy réylu ci kaw suuf du doon koo xam ne day bëgg daraja ci kaw suuf di kawelu du doon koo xam ne it day yàq ci kaw suuf
tilka daarul axiratu daal najcaluha lillasina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasaadan këri mucc yooyu nga xam ne moom la yàlla séddale ëllëg yowmal qiyaam yàlla nee na nun yàlla dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñoom bëgguñu ak kawe-kawe lu fii ci kaw suuf wala ñuy yàq ci kaw suuf kon ñi ragal yàlla ñoo ko moom moo tax mu ne wala aqibatu lil muttaqin suñ borom daal di wane nag ne mbir yi moom nii la rek lu waay jëf rek ñu delloo ko ko bu fi indi lu baax nag ñun yàlla duñ yem ci jox ko ko waaye dañ ko koy fulal lu bari delloo ko ku fi indi safaan nag duñ ko ko fulal waaye dañ koy delloo safaanam rek nga xam ne ba tey loolu yërmande la man jaa bil xasanati fa lahu xayrum minha la wax ku fi indi aw yiw rek ñun yàlla ñu jox ko lu ëpp la mu indi ñu fayee ko lu ko gën te gën koo bari loolu mooy fa lahu xayrum minha am na faneen fu mu ko baamoo ne ku def benn ñu fay ko fukk xasru am saaliha kon ñi mu doon junj ci ginnaaw nga xam ne ñoom alali Qaaruuna ji gisuñ ko faalewuñ ko ba ñoo doon waar nit ñi naan leen sawaabullahi xayrun liman amana ñooñu ñoom moom muccuk ëllëg googu ndax ñoo indi jëf ci rafet suñ boroom jox leen lu ko gën man jaa bil hasanati fa lahu xayrun minha waaye wa man jaa bi sayyi'ati nag ku indi aw ñaawteef mel ne li Qaaruuna indi ak li mu def falaa yujza duñu fay allazina ñi nga xam ne amilu sayyi'ati jëf nañ lu ñaaw illa ma lu dul la nga xam ne rek kaanoon nekkoon nañ ya'maluna di ko jëf ne képp koo xam ne dafa dikk ak aw ñaawteefam nag muy jëfam yu bon moom nga xam ne ñun yàlla ñi jëf-jëf yu ñaaw daal duñu def lu dul rek delloo leen ko nga xam ne foofu yërmandi ji mooy waxut ne sax daf koy ful delloo leen ko waaye dañ leen delloo seen jëf fala yujza alladina amilu sayyi'at illa ma kaanu ya'malun te bu dee ki indi lu baax moom dane lu ko gën laa koy jox gën koo bari fa lahu xayrun minha waaye wa man jaa bi sayyi'ati nag moom fala yujza alladina amilu sayyi'at illa ma kaanu ya'malun gis nga ku jëf lu baax rek mu fulal la ko boo jëfee safaan nag mu dellu la sab safaan rek su fekkee jéggalu la ko kon loolu mooy li nga xam ne mën nañ koo tënk ci qissa Qaaruun mu bari lool am njàngat ki am teraanga yu bari am na ci ay leçon yu mu ci war a jàng yu bari ki dëkk ko am itam am leçon yu war a jàngati ci borom alal jooju muy xëy di ko gis kon ay partie la yu bari yu bokkut am na ay setantal yu baree bari ay bunt lañ ci ubbi rek waaye boo setantalee mu gën a yaatu kon ñi foo ñuy yamale foofu jataay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen ajjuma insha allah bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع